bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk opération Mur Say Cër ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu àq di leen bal àq di amaat mbégte ak kontaante ñëw ak yéen ci suñu dars al axdari yu niñ koy defee bis bu jot semaine bu jot. xam ngeen ni dars bee paase ñu ngi woon ci fadailul wudu yi maanaam ngëneelu njàpp. ñu waxoon leen ni ngëneel yi mooy wax bismillah soccu, ñaareelu raxas beeg ñetteel bi ci loxo yeeg kanam gi, commencé ci kanamu bopp bi ci kanam bi karaw gi, toftale sunna yi, néewal ndox mi ci cëru njàpp yi, jiital ndeyjoor teg càmmoñ, xàllil baaraamu tànk yi ñu sopp ko ci xàllil baaraamu loxo yi ñu sopp ko ci baaraamu tànk yi, xàllil sikkim bi bu dee dafa oyof, bu fekkee dafa tal dafa sëq bu la neexee nga bañ koo xàllil, waaye bu dee ci sangu nag danga koy xàllil, maanaam dangay dugal say baaraam raxas ko bu mu set. bi mu paree ci loolu rek mu daal ciy teg faslun nawaqidul wudu'i mu ne lii ab bunt la boo xam ne ñi ngi ci wax liy fecci njàpp. bu ne liy fecci njàpp nag mooy liy yàq njàpp. nawaqid jamu naqid, jamu la, mufrad bi mooy naqid, mooy loo xam ne dafay fecc. lu ñu ne fecc nag mooy loo xam ne dafay yàq njàpp. yi yàq njàpp nag ahdaathun wa asbaabun, ay xew-xew la ak i sabab. dafa am xew-xew yoo xam ne soo jàppee su amee ci njàpp la day yàqu. am sabab yoo xam ne boo jàppee sabab yooyu day tax njàpp ba yàqu. yooyu nag lu jara xàmmee la waaye lu jara xam la, ndax niñ ko waxee woon njàpp dafa nekk buntu julli. laab la buntu julli. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku amul njàpp mënoo julli. la solaata liman laa wudu'a lahu. moo tax li nga xam ne nag boo ko defee sa njàpp day yàqu, loolu nit ki war na koo xam. su ko defee bu jàppee mu xam ndax njàpp mi ma nga fa wala déet, wala lii yàq na njàpp bi wala toj na ko. am na yoo xam ne da koy yàq, am na yoo xam ne da koy toj ak yàq presque mën nañ ni benn la. léegi nag yi koy yàq ay xew-xew la yoo xam ne day xew ci nit ki, su ko defee njàpp ba day toj, wala ay sabab yoo xam ne bu ko nit ki defee day yàq njàpp ba. mu ne fal ahdaasu, xew-xew yi nga xam ne moom mooy xew ci nit ki ba tax njàpp bi yàqu, bi ci njëkk mooy al bawlu, tuur ndox. dem ci wanag ba tuur ndox, maanaam saw, pour mu gën a leer ci ñi xam ne boo nee tuur ndox duñu comprendre, day yàq njàpp. kon boo jàppee soo demee ci wanag ba tuur ndox rek njàpp bi moom yàqu na. moo xam ndox mi la nga tuur ca ndox lu bari la wala lu néew la, waaye bu ndox génnee foofa rek yàpp ni dafay yàqu. awil wala xaa'itu, wala tuur dugub mooy nga dem ca toilette bi def li ñuy wax ginnaaw kër, loolu tamit dafay yàq njàpp. te loolu booy xool yàlla indi na ci aaya ci alquran, aw jaa ahadum minkum minal ghaa'it mu ne wala kenn ci yéen, ba muy wax lii nga xam ne mooy waral sangu, mu ne bokk na ci kenn ci yéen jugee ca toilette ya def li ñuy wax tuur dugub wala tuur ndox. yooyu dafay yàq njàpp. kon nit ki saa boo demee douche rek sa njàpp moom yàqu na. beneen bi ñetteel bi mooy war riixu, ngelawal mooy son lay xam ne lay doon buy génn ci ginnaaw doomu aadama bi fi muy demee douche. loolu su amee rek njàpp bi dafay yàqu. foofu nag am na fa benn sew-sew. bu fekkee son bi dafa génnee ci kanam, surtout jigéen, am na jigéen ñoo xam ne bu ñu door a am doom wala bu ñu amee yaram, seen kanam fi ñuy tuuree ndox dafay mel ni day am son yu fay génn. loolu
son yooyu du yàq njàpp. bi yàq njàpp mooy son boo xam ni ci ginnaaw lay génne ci fi ñuy demee duus te li ci ëpp dafay ànd ak xet, boobu dafay yàq njàpp. am na ci boo xam ne tamit son bi day génn waaye léeg-léeg da nga koy imaginer, mooy ñi nga xam ne dañoo am waswasa mooy ñi nga xam ne dañuy imaginer ne da ngay kàbbar bay julli rek imaginer mel ni dangaa ngelawal. su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne laa tatawadda hatta tasmaa sawtan aw tajida rihan lakat min al bawli wal ghaa'it. am na ku ñëwoon ci moom nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam man de bu ma taxawalee rek damay dégg lu mel ni ngelaw buy génn ci man daal loolu jaaxal na ma te bu may julli rek la may dal. yonent bi ne ko bu boobaa bul dagg sa julli dem jàppiwaat lu dul dangaa dégg son mu leer naññ nga xam ne lii ci ginnaaw la génne wala mu am xet. soo amee xet rek moom xamal ni loolu moom ngelaw wala day yàq njàpp. mu ne waaye nag boo tuuree ndox wala nga tuur dugub moom su boobaa moom njàpp li yàqu na, dangay dem nga jàppiwaat. loolu mooy wa riixu ak ngelawal. wal masiyu dafay yàq njàpp. masiyu benn ndox la boo xam ni dafay génn ci nit ki ci bànneex lay génn léeg-léeg su fekkee dafay xalaat jigéen wala muy fóonante ak jigéen wala muy foo ak jigéen wala jigéen bi di ko def ak góor. léeg-léeg ndox boobu day génn, ndox bu weex lay doon comme ndox rek waaye dafay rattax, dafay oyof. léeg-léeg ci bànneex lay génne waaye bokkut ak bànneex bi nga xam ne mooy génn ci sëy. masi boobu nag su génnee dafay yàq njàpp. li ëpp góor ak jigéen bu ñuy fo si lay génn wala ñoom ñaar kenn si ñoom di xalaat mbirum sëy mën naa génn. wal wasiyu léeg-léeg ñu wax wasiyu, am na ñuy wax wadiyu, boobu tamit dafay yàq njàpp. wasiyu wala wadiyu ndox la boo xam ne dafay génn ci kanam ku góor ki wala ku jigéen ki su sawee ba pare, su tuuree ndox ba pare dafay weex, mooy gën a far tuuti. da ngay saw ba pare da ngay gis ni dafay génn nekk loo xam ni dafay weex tàll, moom mooy gën a weex saw. xam nga saw dafa am couleur am, léeg-léeg day jaune wala mu marron wala mu weex wala loolu. mais wadiyu nag dafay nekk ndox boo xam dafay mel ni lu jaxasoog tuuti sunguf wala lu am tuuti saabu, weexaay boobu lay weex li ci ëpp. léeg-léeg bu nit ki sawee ba pare ci lay génn, boobu nag dafay yàq njàpp. kon yii mooy yi nga xam ne dafay ay toj-toj la yoo xam ne day yàq njàpp. mu des nag yi nga xam ne ay sabab la, sabab yoo xam ne boo ko defee sa njàpp dafay yàqu. sabab yooyu bi ci njëkk mooy an nawmu athaqilu, nelaw yu diis. yow boo nelawee même bu dee da nga toog wala nga taxaw wala nga tëdd wala nga war ci fas wala loo munti def, mais daal bu dee nelaw yu diis na ba nit ñëw na taxaw sa wet te yëgoo ko, wala nit dugg na ci néeg bi génn te yëgoo ko, wala yoroon nga sax téere di jàng mu wadd te yëgoo ko, wala yor nga kurus mu wadd te yëgoo ko, loolu naw mu saqil la. nelaw yooyu même bu gàttee wala mu gudd day yàq njàpp. léeg-léeg mu gudd lool te sax fekk ne foorut, yaa ngi tëdd di jayaxu mais ku dugg ci néeg bi rek yëg nga ko. loolu boo ngelawee da nga koy yëg, ndax nelaw yu foor mën nga ngelawal te doo ko yëg. mais bu fekkee nelaw yi dafa oyof, moo xam da nga tëdd moo tax xam da nga taxaw, bu boobaa du yàq njàpp. mais nag bu diisee moo tax ñu ne an nawmu saqilu, nelaw yu diis yoo xam ne nit mën naa dugg te néeg bi doo ko yëg, boobaa njàppal day yàqu. léeg-léeg nag surtout temps koor si naafila yi da ngay gis ñu naafila sonn tëdd nelaw di tëdd noppalu, nga gis ku nelaw ba xaran ñu jugaat rek nga jug kàbbar te doo dem jàppiwaat, te boobaa njàpp bi day yàqu. ku nelaw ba xaran moom say nelaw yàqu, xóot na, boobaa dangaa war a dem jàppiwaat. moo tax naw mu saqiil dafay yàq njàpp. léeg-léeg mu gudd nag, léeg-léeg mu gàtt, léeg-léeg mu fekk la nga toog, moo xam nga da nga tëdd, mais daal bu fekkee nelaw nga ba amatoo sentiment ba nit mën na taxaw sa wet, ñëw dox ndànk taxaw sa wet te doo ko yëg, wala mu wax te doo ko dégg, wala li nga yar rot wala yu mel noonu, même bu dee gàtt na sax njàpp bi dafay yàqu. wal igmaau ak xëm mooy nit ki daanu xëm wala mu feebar jikki-jikki xëm daal buñ ko waxee mooy perdre connaissance, yëgatoo dara xamatoo dara. su boobaa loolu boo ko defee
même bu dee diir bu gàtt la sax boo ximmalikoo sa njàpp bu fekkoon da nga jàpp sa njàpp day yàqu ndax mën ngaa ngelawal te doo ko yëg sa loxo mën naa laal ci sa kanam boo xam ne doo ko yëg moo tax xëm day yàq njàpp wa sukuru ak màndi sàngara moom boo ko naanee ba màndi sa njàpp dafay yàqu biñ koy door a tere yàlla daf ne woon ci alxuraan bu fekkee da ngeen a naan sàngara bu leen jege julli bu leen ko jege fekk sàngara soosu dafa rees ndax boo naanee sàngara sa xel dafay dem te sa xel bu demee doo xamati foo nekk mën ngaa jaawale sax aaya ya ngay tari moo tax ku màndi rek sa njàpp yàqu na wal junuunu ak dof ngeen baal ñu ci kàddu gi mooy koo xam ne xelam neexut su la tey jikki-jikki woon rek sa xel mi dem naqari boo wéraatee dangay jàppaat bu fekkoon da nga yore njàpp bu dee ay fan la tamit xam nga ne kooku moom kenn du ko togg benn jëf soo wéree rek jàpp bu fekkoon nga jàpp njàpp li moom dafay yàqu dangay jàppaat wal xubulatu ak fóon nit ki nga xam ne dafa fóon soxnaam boobu day yàq njàpp mais bu dee doom boo xam ne dafa fóon yaayam ci jë wala mu nuyu ko fóon loxo bi yooyu mën na bañ a yàq njàpp ndax yooyu du am bànneex walamsul mar'ati ak laal jigéen in qasada lazzata bu dee def saa jublu bànneex aw wajadaha wala mu am ca bànneex fekk sax jubluwu ko ci yow laal nga jigéen fekk danga say raay pour jublu ci bànneex bu boobaa sa njàpp dafay yàqu wala jubluwoo ko ci woon sax waaye laal nga ko rek far nag bànneex fekk la ca bu yàgg bu boobaa day yàq njàpp moo tax mu ne in qasada lazzata bu fekkee def see jublu bànneex njàpp la day yàqu aw wajadaha wala sax mu am ko ca waaye jubluwu ko ci woon kon yii ay mbir la yoo xam ne dafay yàq njàpp kon mbokk yi lii lañu indiloon tey ci Laxdari yu di ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu